seeni bokk ak réew mi yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla tënk ñu ci sunna defal ñu tawxiid bu àndut ak benn shirk jaamu yàlla muy tegu ci sunna soppante ngir yàlla tey dimbalante te yàlla tax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla yërëmal ñu suñu way dawlu suñu way juru jiitu suñu bokk yi jiitu suñu wëllëre yi jiitu yàlla yéegalañ ci barsax Seydina Muhammad seen bàmmeel yi yàlla def ko muy xaarukaayu àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla jiital suñu njiit def ci ñoom ragal yàlla def ci ñoom ak maanu def ci ñoom yërmande moo xam ñi jiite diine ji wala ñi jiite àdduna bi yàlla def ci njaboot gi nag jub ak jubal ak juboo ak nangoo jaamu yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu fàttali ba léegi rek ni bu ñu fàtte ni ñu ngi jëm ci koor ñu ngi jëm ci waajal suñu bopp ci nekk ay jullit yu yilif seen bakkan ndax jullit li koy gàllankoor ci li ëpp mooy bakkanam bakkan boobu nga xam ne nag moo lay tayalloo ci jaamu yàlla moo lay tayalloo ci jëfi àllaaxira di la xiir ci àdduna di la xiir ci lu naqari yàlla bakkan boobu moom la ñuy jëm ci yar ko ngir mu man ñoo jàmmal ba ñu mën a yittewoo li nga xam ne moo nu fi bàyyi fii ci àdduna ñuy gën a ñaax nit ñi maanaam feebar bii nga gis ni dara li ko fi gën a gaaw a jëli mooy delloo mbiri yàlla. waaw delloo mbiri yàlla nag moom comme ni mu ko waxee rek ñaar la mooy maanaam tuub dellu ci yàlla te waggar ci sa bopp ñaar yooyu ñoo ko fi jële maanaam li ko fi yàggal lépp nag maanaam dañoo gëm science yaakaar ni science donc ko fi jële ñii jàpp ni affaire maanaam xër ci yàlla rek moo ko fi jële waaw man xërëra sax laa koy tudd maanaam loolu rek moo ko fi yàggal mais bu ñu joxoon lépp yàlla nga xam ni li mu ñu sant ci wàllu tawxiid ñu def ko li mu ñu sant ci wàllu taxawaay ñu def ko jeex na day dem yoonam parce que yonent bi fi nekkoon yépp mbas daawul yàgg ci ñoom lu tax parce que dañuy teel a jox yàlla li moom waaw yonent fi daan jaar yépp bu mbas mi daan ñëw bu mettee ñépp ay toog ni yàlla yow la yàlla teggi ñu delluwaat seen dund waaw yonent yàlla Muusa mbas ñëw na fukki yoon ci aw xeetam xaw leen a faagaagal ba ñëpp génnee taxaw ni Moussa waxal ak yàlla daa wax yàlla yow dem yoon mais loolu lañ defagul yàlla waaw gis nga am na benn feebar bu fi ñëwoon Ebola bi mu amee fii ci Thiès la préfet bi woote woo sëriñ yi woo imaam yi woo ñëpp taxaw ni leen yéen nag yéen a mën a wax ak yàlla yéen a xam fu ñuy jaar yàlla yéen a xam li mu laaj ci wàllu yàlla acca daal di yéen médecins yi yéen a xam luy feebar yéen a xam nu feebar demee acca mais gis nga Ebola bi yàggu fi yàlla moom boo ko joxee li mu moom rek mu daal di jël ko ba mu mat sëkk mais boo ko dee jox ay genn wàll moom it genn wàll rek lay demee ak yow waaw ko defee kon ñu bàyyi xel jox yàlla li moom te it maanaam ñu ñaax nit ñi ci lii nga xam ni nee nañu président daf koy joxe ngir di ko dimbalee ñi néew doole ngalawaay ñu dugal ci ak maanu yonent bi nee na man waliya min amri nnaasi shay'an walam yaxfadha bima xafida bihi nafsu nee na falam yurix raihata aljanna yonent bi nee na képp ku ñu dénk alalu askan wi loolu nag ñi nekk ci état ñu dénk ko bu baax nee na képp ku ñu dénk parce que am président Macky Sall li muy joxe moomu ko de moomu ko sunu alal la ñu dénkoon ko ko ne ko bu problème amee acca kon li mu ñu jox moomu ko sunu alal la ñun ñëpp ñu bokk kon ku mu jaar ci sax loxo xalal ni alalu askan wi la bu ko jël mukk bàyyi ka la ko gën a soxla yonent bi nee na képp ku ko def ñu jox la alalu askan wi nee na sàmmoo ko ni ngay sàmme sa yëfi bopp kenn ku ci nekk ku ne xam ne ni sa alal ji ci sa poos doo ko caaxaane yonent bi nee na képp ku ñu dénk alalu askan wi nag sàmmee ko ni ngay sàmme alal ji ci sa poos yonent bi nee na ëllëg xawma kan ne yow àjjana woo ko mën a dugg de mais xet nga du la xeeñ waaw
ñaari téeméeri at yàlla dox maanaam mën nga ko sori àjjana xet gi dala xëy nee na waaye ki nga xamante ni nee na mooy def loolu xetu àjjana du ko yàlla yàlla musal ci loolu kon ñu bàyyiloo xel ñi nga xam ni day jaar ci seen loxo ñu war ko séddale waaw ñoo xam ni la nga cey jël tuuti lekk ko fii mu jeex mu yóbbu la problème àjjana jaru ko waaw mu xañ la àjjana jaru ko yàlla jubal te teg ñu siraatal mustaqiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.